sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaaru lahu nee na boo bëggee jàng alquran na nga ci yéene génn ci mboolem li la yàlla sunu borom tànnalul ak dugg ci mboolem lim la tànnal. boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi man nga ci yéene lu la neex kon da nga ko am. bu fekkee ci ma def ginnaaw bi ma jógee Jolof la wala ca at ma fa jógee waaye xasaayid ya ko jiitu moom déedéet. boo dee werdu na nga ci yéene yàlla jariñ la ci àdduna ak alaaxira ci lu dul loru ak jege yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jege gu lay jariñ te du la lor. boo dee naafil la na nga ci yéene dundal sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama saar yu gàtt yi yu la ci neex jàng. sëriñ bi nee na ku bëgg yàlla jox ko lim bëgg ci àdduna ak alaaxira nay toppi ndigalam. ku bëgg a toppi ndigalam nay yéene ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci topp. ku bëgg yàlla di ko fegal lum ragal ak lum sib nay teet ay tereem ku bëgg a teet ay tereem nay yéene ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci teet tere yi.